Jisbou Sixaar la chaîne d'actualité abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew vidéo yi nu mu gaawee leen koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi. adduna nag day dox lu sëñ Bay Jaxate nee na adduna day warangiku jamono day warangiku ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku dégg nga am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu cee dugg lu tax jamono soppi ko ba indi loolu kon gis nga xam yàlla mooy xam jamono dañu ko afdalul ilmi ilmul xaali. sëñ Bay Jaxate wax ne bul geesu kenn jëfal bul faale kenn dawal ku dee ñu fab sànni fee del si wax ak ñi fi des wëllëre mët la fas ak koo xam ne kii góorewul adduna mii góorewul ku nekk li xalamas day dox di wor ak a tas yaakaar yi kuy waru nit mag ak ndaw ak koo fa gis dunyaa ngi koy nége bis dunyaa soxal na ku nekkub sox bu rëy di ko nekk te sox bu tàkk ba ñuy rëdd muy soxal ña fa des. Jisbou Sixaar la chaîne d'actualité abonneel gaaw boo bëggee di jot suñuy vidéo moo xam nga nekk ci réew mi wala bitim réew vidéo yi nu mu gaawee leen koy indee ci tàng-tàng bi abonné leen te activé cloche de notification bi.